العليم من إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى لقاء الله. mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yow mi déglu waxtaan wi noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngën gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam, doonte da nga naan sallallahu ala muhammadin. mbokk yi, ñu wéyal kon tomb bi ñu nekkoon démb. mbokk yi, tooñ du tuut, tooñ dara du ci tuut, kon dara mutu cee xel. bu ëllëgee buñ la koy fay di nga rëccu loo ko doon defe. kon mën na laa yóbbee musiba mu rëy moo xam ne dara du doon saafaraam lu dul raxas la ba nga set becc ak sawar wal iyaadu billah. ndax àjjana kenn du fa dugge ak i taq-taq. sallallahu alayhi wa sallam dafa wax saxaaba yi radiyallahu anhum: maa ta'udduuna al-muflisa fiikum? qaalu al-muflisu man laa dirhama lahu wala mataa'a. qaala sallallahu alayhi wa sallam: laakin al-muflisu alladi ya'ti yawma al-qiyaama بصلاة وصوم وصدقة ويأتي وقد ظلم هذا وضرب هذا وشتم هذا وسفك دم هذا وأخذ مال هذا فيعطى هذا من حسناته ويعطى هذا من حسناته، فإن فنيت حسناته ولم يقض ما عليه أخذ من سيئاتهم ثم حمل عليه ثم طرح في النار. dafa wax saxaaba yi radiyallahu anhum ne leen, lu ngeen jàppe ku perte ci yéen? maanaam da leen a laaj kan lañuy woowe ku perte. ñoom saxaaba yi radiyallahu anhum ñu ne ko, mooy koo xam ne deseetul dërëm te deseetul benn bagaas. sallallahu alayhi wa sallam ne leen, ku perte mooy koo xam ne bi muy ñëw ca bés pénc ba dafa indaale julli yu bari, indaale koor yu bari, indaale sarax yu bari, waaye moom de tooñoon na diw ci àdduna, dooroon na diw, saaga woon na diw, tuuroon na dereeti diw, jëloon na alali diw. bu ko defee ñuy tibb yiwam yooyu mu indaale woon di jox borom xaq yooyu. bu yiwam yooyu jeexee ndax fay gim leen di fay te am na ñu fayagut, dañuy jël ñaaw teefi ñooñu mu fayagut di ko ko sottil ba xaqi ñooña ñépp mat, ñu dal di koy sànni nag moom waa ji ci biir sawara wal iyaadu billah. sallallahu alayhi wa sallam nee na, kooka mooy ku fallasu, mooy ku perte. jullit bi kon war nay sàmm aw làmmiñam ak i cëram waxtu ne. al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, jullit dëgg wax moroomum jullitam lu ñaaw du ko ko def. kon jullit dëgg mooy ki nga xam ne jullit yi mucc nañ ci ay làmmiñam, mucc nañ tamit ci ay jëfam. mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy yee foofu rekk ngir ñu bañ a waru, ngir ñu bañ a jàpp ne suñuy julli, suñuy koor, suñuy sarxe, suñuy aj màkka mën nañoo tàbbal àjjana. ñu bañ a foog ne gàddu yooyu yépp nag daldi ñëw taxaw ca bés pénc ba mën na laa musal ci sawara. déedéet. kon sag mucc
bokk na ci li la koy may nga bañ a yóbbaale benn xaq ci bés penc bi. waaw kon mbokk yi ki nga xam ne dafa sàggane julli sàggane koor sàggane asaka lan la war a yaakaar ne moo ko mën a musal bu ca boole yóbbaale ay xaq diggam ak jaam yi? lan lay war a mën a faye doonte yenn dong la bëgg a fay? mbokk yi yàlla dafa maandu lool, maandute gu mat sëkk. ak maandute àgg na ci am xar mu ami béjjën mbëkk mu amiti béjjën yàlla dina leen àtte ëllëg. jël mi nga xam ne dafa amuti béjjën defal koy béjjën mu fayu ci borom béjjën yi ko mbëkkoon ci àdduna. ni ñu tooñ nag bu fayee ko ba noppi yàlla soog leen a soppi suuf. moom la sunu borom di wax bu yéefar bi gisee bàyyi may ñu di leen soppi suuf ëllëg yawmal qiyaam moom yéefar bi mu naan yaa laytani kuntu turaaba, aka neexoon ma doon suuf, ndax tiit ci boppam. mbokk yi segam bàyyi may rekk yàlla daa maandu ba di leen bàyyi ñuy fayantoo, kon war nañoo bàyyi xel ci sunu diggante ñun suñuy àq. mbokk yi kenn ku ne dafa am ay xaq ak ay warteef, yooyu yépp sharia leeral nanu ko. kenn waruta topp bakkanam bay xañ moroomam xaqam, kenn waruta bëgg nooflaay tamit bay bañ a def li ko war. nit ki lum ci mataliwut ci yaar yii dina ko layoo ëllëg. kon kenn ku ne war naa xam ay warteefam te di ko def, war naa xam tamit xaqi moroomam te di ko wattandiku, tey xalaat bisu fayantoo ba muy bés penc ba. sallallahu alayhi wa sallam nee na yaqtassu alxalqu baaduhum min baadi. bu ëllëgee mbindeef yépp daañu fayonte xaq yi ñu reelante yowmal qiyaam. mbokk yi yow miy déglu waxtaan wi noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngeen gi mu def sallallahu alayhi wa sallam, doonte da nga naan sallallahu ala muhammadin. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi weeru koor weeru yërmande la, weeru xéwal la, weeru ngëneel la, weeru barke la. lépp lu jullit daan def ci lu baax ci weer wi la gën. fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def, kon abonné wul gaaw activé cloche bi, comme ça vidéo buñ dugal rek da nga am ci sa YouTube directement.